Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. Nakar ak tiis moo daal di dal ci ñi nga xamante ni ñoo di waa Marodi ak génnuk àddina acteur bii di Momo Camara nekkoon ci série bi ñuy wax série Virginie Momo Camara nag turam nekk Mohamed Camara nekkoon na koo xamante ne xale bu yaru la woon ci série bi neexoon loolu sénégalais yi ndaxte mu ngi doon incarné ay valeurs yoo xamante ne amatul ci ndaw yi nekk ci ndaw jamono jii nii génn àddina nag ñu ngi ko yëg tey jii ci altine ji ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru ut ñu ñaan yàlla yal na ko yàlla xare àjjana waaye itam yàlla na eggalee ndawam fële ci àjjana. néew doole ci néegu sëy ak ñi nga xamee ne dañuy gaaw a daanu yéen lay waxal garabu ngóora nay dëgër ñëw na ngir saafara seeni jafe-jafe ñu liggéeyee ko ci biir réew mi amul benn effet secondaire ak efficace ci gaaw a daanu roof la kattan ba madame am satisfaction. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.